abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu koor tey li ñu fas yéene waxtaane mooy yi yàq koor. ana yan mbir ñooy yàq koor? mbokk yi yàq koor nag dafa séddalikoo ñaari xaaj. xaaj bu njëkk bi mooy mbir yi nga xam ne su yàqee koor fay rek moo cay war. am na yoo xam ne su yàqee koor fay rek moo cay war, kooku mooy xaaj bu njëkk bi. am yeneen mbir yoo xam ne su yàqee koor fay da cay war ak kafaara. kooku mooy ñaareelu mbir bi ci mbir yi yàqu koor. xam naa kafaara dinañ ko leeral buñ ci agsee incha allahu rabbi. mbokk yi kon ñu njëkkee mbir yi nga xam ne su yàqee koor fay rek moo cay war. mbokk yi yooyu juróom-ñeenti mbir la. juróom-ñeent mooy 9. juróom-ñeenti mbir yi daal mooy yi nga xam ne su yàqee koor fay rek moo cay war, waaye kafaara du ca am yoon. mbokk yi bu njëkk bi mooy juum lekk wala fàtte lekk wala ñu forcé la lekk loola. dégg ngeen bu baax ni ma ko waxe. soo juumee wala nga fàtte ba lekk wala ñu forcé la ba lekk loola, kooku mooy bu njëkk bi. kooku day waral koor gu yàqu, fay rekk a cay war. bu ñaareel bi mooy nga juum naan wala nga fàtte naan wala ñu forcé la ba naan loola. nga juum naan wala nga fàtte naan wala ñu forcé la ba naan loola, mooy ñaareelu mbir bi ci yàqu koor, fay rek moo cay war. waaye mbokk yi ba tey am na boroom xam-xam yoo xam ne ni ñu àttee mooy ki woor yàlla dogal mu juum ba lekk ci bëccëgug weeru koor wala mu juum ba naan ci bëccëgug weeru koor, na continuer ak kooram rek. mën naa continuer ak kooram rek waaye du fay. ndax lan? lekk googu mu lekk yàllaa ko yërëm rek ci xiif bi ba lekk loo ko. lekk googu mu lekk yàllaa ko yërëm ci xiif gi ba tax mu lekk loo ko, wala naan gi mu naan yàllaa ko yërëm ci mar wi ba tax mu naan loo ko. te ñooñu itam loolu ñu àttee dañoo sukkandiku nag ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci wax lu mel noonu. muy ku juum ba lekk ci weeru koor wala mu juum ba naan ci bëccëgu weeru koor fekk moom dafa wooroon, na continuer ak kooram te du fay. ndax yàllaa ko yërëmoon ci xiif gi ba lekk loo ko, wala mu yërëm ko ci mar wi ba naan loo ko. am na ñu àttee noonu. lii itam li tax ma koy indi mooy Sénégal moom dafa naqadee waxee xam-xam, rawatina fiq. ndax képp ku lay déglu rek njëkkewul ci yow, déglu na sa junni moroom te du mujjee ci yow, dina dégluwaa sa yeneen moroom. te yomb na nit déglu la nga wax dara mu dem laajaat ko kaneen. bu ko defee nag ma ne naa leeral lu mel noonu rek. waaye daal yow mi bokk ci ngirum imaam Malik, saa yoo wooree ci weeru koor muy weeru Ramadan nga juum ba lekk ci bëccëgug weeru koor gi wala nga juum ba naan ci bëccëgug weeru koor gi fekk nga woor, jàppal ne bis boobu danga koy fay ci ngirum imaam Malik nag. waaw donte ñi àtte la neen danañ leen ko respecteel. xadis ba ñu indi itam dañ koy respecté, waaye ginnaaw ci logique bi ñuy waxtaane dañuy gën a
focaliser wu ci ngirum imam Malik looloo taxoon rek ñuy indi précision yooyu. ñetteel bi mooy ki looju ba wàccu muy lan ki def ay pexe ba wàccu ci misaal ki jël baaraamam bi dugal ko ci gémmiñ gi dugal ko ci gémmiñam mu jàllale ko ba ca boli ga bës ko ñam wa génn wala ndox ma génn kooku li tax mu wàccu moo ko sabab loolu day yàqu koor mooy ñetteel bi. ñeenteel bi mooy jigéen gu gis mbaax loolu day yàqu koor jigéen gu gis mbaax muy règle kooku day yàqu koor. juróomeel bi mooy jigéen gu gis dereti wasin mooy deret jooju jigéen di gis bu amee doom day yàqu koor. juróom-benneel bi mooy kiy foowee sëy kiy foow ak jigéen ci misaal ba génne mànn yu wala muy foonanteeg jigéen ba génne mànn yu kooku day yàqu koor. waaw kon mànn yu bi génn ci nit ki te li waral mu génn ci moom mooy da doon foow ak jigéen di laalanteeg jigéen wala muy jonjoog jigéen ba mànn yu ba génn wala muy foonanteeg jigéen ba mànn yu ba génn loolu day yàqu koor donte waa ji àggul ci sëy day yàqu koor. waaye su fekkee nag dafa xool jigéen rek mànn yu ba génn wala muy xalaat mbiru sëy rek mànn yu ba génn waaw su fekkee dafa xool jigéen rek ba gis ca boppam mànn yu ba génn wala muy xalaat mbiru sëy rek ba yëg ca boppam mànn yu ba génn kooka du yàqu koor. dégg ngeen bu baax kiy xool jigéen rek ba yëg boppam mànn yu ba génn wala muy xalaat mbiru sëy rek ba yëg ca boppam mànn yu génn am nañu ne kooku du yàqu koor. ba léegi itam loolu day mel ni ki doon gént mbirum sëy ki doon nelaw di gént mbiru sëy ba yëg ci boppam mànn yu génn ñu bari ci boroom xam-xam yi nee nañ du yàqu koor mooy ñi ëpp majorité ci boroom xam-xam yi nee nañ kii nelaw di gént mbirum sëy ba mànn yu génn ci moom mooy ki doon nelaw ba yeew rek gis yéreem tooy mu leer ko ne tubay ji tooykat li ko waral mooy mànn yu moo génnoon ci moom bi muy nelaw ñi ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ loola du yàqu koor. waaye teewul am na yeneen boroom xam-xam yu ci indi ay détails ñooñu itam dinañ indi seeni wax ngir respecter leen ngir rek dundal xam-xam ndax am na ñoo xam ne dañ ne ki gént di sëy daal dañuy xool ba xam mànn yoo génn ci moom wala mës yoo génn ci moom. waaw am na ñoo xam ne dañ ne su fekkee mës yu rekk a génn ci moom kooram yàquwul waaye bu mànn yu génnee kooram yàqu na. am ñeneen ñu am yeneen position wala ñeneen ñu am beneen position ñooñu lu ñu wax dañ ne ki gént di sëy su fekkee mës yu rekk a génn ci moom day fay kase waaye du kafaara waaye su mànn yu génnee ci moom day fay boole ceeg kafaara moo tax xam-xama bari wuute. waaw fi mu ne loo àtte rek ñaare kaneen mën naa nekk ca beneen ngir àttee ko na neen lu jara bàyyi xel la. kon mbokk yi maa ngi woon ci juróom-benneel bi ci yi yàq koor te mooy ki doon foow ak jigéen wala muy fóonante ba mànn yu génn ci moom xëy na daa juróon yeneen détail rek. ma ñëw ci juróom-ñaareel bi ci yàq koor mooy lan nit ki su fekkee dafa jëfandikoo loo xam ne kenn du ko lekk loo xam ne du ak lekk mu wann ko ba mu jàll egg ca biir ba. nit ki su fekkee dafa wann loo xam ne du ak lekk ba mu egg ba ca biir ba lool day yàqu koor. ci misaal ku wann aw xeer ku ne xam na ne du ak lekk waaye nit ki nag sàggan na ba wann ko ba mu jàll ca biir ba kooram day yàqu. wala mu wann ab bul kenn ku ne xam na ne du lu ñuy lekk du aw ñam waaye waa ji wann na ko nag ba mu egg ca biir ba koor ga yàqu na. kooku mooy juróom-ñaareel bi. waaw mooy juróom-ñaareel bi waaye juróom-ñetteel bi nag mooy rejeter yéene nit ki bu fekkee dafa sànni yéeneem. loolu mooy lan ku ne xam ne ne yéene ci faratay koor la bokk. nit ki nag su fekkee dafa yéene woon koor dem ba ci digg bi mu ne sama yéene gi ma yéene woon de génn naa ci su boobaa kooram yàqu na. lu mel ne liñ naan maa jébbalu woon jébét waaye nit ki bu ne maa yéene woon yéenet
maanaam sama yéene gi daal génne naa ki sànni naa ko fële kooku kooram yàqu na. kooku mooy juróom-ñetteel bi. juróom-ñeenteel bi mooy ki lekk wala mu naan wala mu sëy ci ngoonu koor te li tax mu lekk wala mu naan wala mu sëy mooy jamono jee lëndëm ci moom wala asamaan si lëndëm wala mu tegu niir ba gisul jant bi mu jàpp ne jant bi sona mu lekk wala mu naan wala mu sëy dem ba ci digg bi mu gis jant bi génnaat kooka kooram yàqu na. niki noonu ci guddi gi nga lekk ci guddi gi wala nga naan wala nga sëy jàpp ne fajar jotagut ndekete yaa juum waaye fajar jotoon na boo demee ba am preuve buy wane ne bi nga doon lekk wala ngay naan wala ngay sëy fajar jotoon na sa koor yàqu na. bis boobu danga koy fay. waaw ndax kenn ku ne xam na ne koor bu fajar xaree la nit kiy jàpp ci la nit ki di marqué jeûne waaye bu jant bi sowee itam la koor di jeex ci la waa jiy dog. ngoon jot nag waa ji gis asamaan si lëndëm wala mu tegu niir mu yaakaar ne jant bi sona ba mu def nag lenn luñ ko doon tere ci koor muy lekk wala naan wala sëy ci ginnaaw bi nag mu gis jant bi génnaat ñu ne ko yow sa koor yàqu na. bis boobu danga koy fay. waaw niki noonu ci guddi gi ñu ne la yow kat yaa ngi war a commencer sa koor bu fajar si xaree guddi gi nag nga lekk ci wala nga naan wala nga sëy jàpp ne fajar xaragut ginnaaw ba nga am tegtal bu wóor bu lay wan ne bi nga doon lekk wala nga doon naan wala ngay sëy fajar si xaroon na ñu ne bis boobu danga koy fay. donte am na ñeneen ñu ci indi yeneen i wax nag yuy wane ne xëy na jamonoy Seydina Umar amoon na ñu juumoon foog ne jant bi dafa gis aw niir daal. jamonoy Seydina Umar amoon na ñoo xam ne dañoo demoon di woor ba ngoon jot asamaan si tegu niir ñu jàpp ne jant bi sona ñu lekk ginnaaw ba jant ba fenkaat ñu tiit. Seydina Umar ne leen maa tajaanafnaa li ismin lii ñu def bàkkaar nekku ci. lii ñu def bàkkaar nekku ci nag am na ñu ko déggee ne Seydina Umar da leen a bëgg a wax ne ku juum jàpp ne jant bi sona nga lekk wala nga naan boo demee ba gisaat jant bi kooku yàqul koor doo fay. loola am na ñu ko déggee noonu. ñi ko nettali nee nañ fi ñu sukkandiku mooy loola Abdurraziq moo ko solo wala ku mel ne Ma'mar jële ko ci Amash mu jële ko ci Zayd ibn Wahb. yii yëpp dama koy indi rek ngir wane ne xam-xam moom loo wax rek am na ku déggee na neen. waaw ba léegi itam boo demee ci Buxaari am na lu mu solo jële ko ci Asma bint Abi Bakrin radiyallahu anhu mu ne aftarna yawman min ramadana fi ghaymin fi ahdi rasuli sallallahu alayhi wa sallam thumma talaat ash-shams. nee nañ lu mel noonu itam amoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi woor ba ngoon jot ñu gis ay niir mu nëbb jant bi jamono ji lëndëm ñu yaakaar ne jant sona ñu daal di dog. biñ dogee jant bi feeñaat ñu ne keroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu leen ñu fay bis boobu. ñooñu moom loolu lañ jàpp. waaye daal li gën a wóor mooy daal képp ku juum yaakaar na jant bi sona nga lekk wala nga naan wala nga sëy ginnaaw ba nga am tegtal buy wane ne bi nga doon lekk wala ngay naan wala ngay sëy kat jant bi sowutoon ay niir rek ñoo nekkoon ci asamaan si wala jant bee lëndëmoon jamono jee lëndëmoon ginnaaw bi jant bi feeñaat fayal. waaw niki noonu guddi gi itam ku juum ba lekk wala nga naan wala nga sëy jàpp ne fajar jotagut ginnaaw boo nga am preuve tegtal buy wane ne bi nga doon lekk wala ngay naan wala ngay sëy fajar jotoon na yaa juumoon rek fayal. loolu daal moo gën a wóor. mbokk yi am na ay yeneen leeral yu may indi itam ci mbirum yi yàq koor. am na ñu ne lépp loo xam ne dafa jaare ci nopp bi lu ñuy sol nit ki mu jaar ci nopp bi wala muy jaar ci bakkan bi ba egg ci boli gi kooku donte saxaar la kooku day yàq koor. am na ñu wax loolu. waaw mooy loo xam ne daal dafa àgg ci boli gi waaye jaarewul ci gémmiñ lu egg ci boli ci put gi ci gorge bi mais jaarewul ci gémmiñ fan la jaare mu ngi jaare ci bakkan wala nopp waaye daal àgg na ci boli gi yaa ngi sentir cafka gi ci sa boli ñu ne loolu day yàq koor. donte nag saxaar la maanaam nit ki doon noyyi saxaaru ciwraay moo tax bëccëgu koor bu kenn taal ciwraay saxaaru ciwraay wala saxaaru
matt saxaaru matt moom du dog kooru kii togg ndax kii togg moom mënu koo moytu kii togg mënu koo moytu waaye nag am na ñu ne coolool li bàyyi ko ci cin li kii togg bi ko bu ko noyyee ba mu agsi ci bëleem day yàq kooram moo tax itam kii togg koor nay moytu di sëgg ci cin nag nay moytu di sëgg ci cin waaw loolu wóorut waaw saxaar soosu nag wuute am na ci moom waaye daal am na ñu ne moom saxaar ku ko noyyi ba mu àgg ci sa boli saxaaru cuuraay wala cigarette ngeen baal ma day yàqu koor mbokk yi xaxtandiku bi nga mënoon a yàbbi nga dem wann ko day yàqu koor waaye su fekkee nag daa dikkee foo xam ne comme mu dikkele ci mbooloo nga xam ne wax dëgg yàlla di ko tifli ci mbooloo bokkul ci giiw bokkul ci xayte su boobaa boo ko wannee dara nekku ci waaye ginnaaw xaxtandiku bi waaye su fekkee xaxtandiku bi dalaa dikkal foo xam ne mën nga koo yàbbi nga wann ko am na ñu ne day yàqu koor mbokk yi booy gallaxndiku am lu rëcc jàll day yàqu koor da ngay fay waaw wala ngay socc am lu rëcc da ngay fay mbokk yi lépp lu egg ba ci mbàquk nit ki lépp lu egg ba ci biiram ci mbàq gi ci estomac bi muy ay mbàqam wala ay butiitam day yàqu koor donte loola dañ ko injecté dafa nekk benn injection maanaam luñ ko pikiir wala luñ ko ñàkk wala perfusion boo xam ne dafa dem ba egg ci butit gi ba egg ci butit yi wala mbàq yi day yàqu koor perfusion xam nga day remplacer léeg-léeg lekk wala naan kooku day yàq koor waaw waaye nag loo xam ne dañ ko injecté nit ki mu jaare ci sàkkaraam maanaam góor loo xam ne dañ ko sol dañ ko injecté mu jaare ci bën-bënu awra bi muy tuure ndox nag laa wax de muy zakkaraam kooku du yàqu koor waaye lépp loo xam ne dañ ko sol nit ki dañ ko injecté nit ki mu jaare ci ginnaawam li ñuy wax dugur ci ginnaawam wala mu jaare ci kanamuk jigéen ndax kanamuk jigéen ni mu bindoo ak zakare yi góor bokkuñu loola day yàqu koor nag lépp lu ñu sol nit ki dañ ko injecté nit ki bu dee góor la su fekkee ci awraam la jaare awra bi ci kanamam muy zakaram kooku du yàqu koor waaye su fekkee nag dañ ko sol mu jaare ci ginnaawam day yàqu koor moo xam ginnaawu góor la wala ginnaawu jigéen wala lu ñu sol nit ki mu jaare ci kanamuk jigéen kooku day yàqu koor kon li dul yàqu koor mooy li jaare ci kanamuk góor donc waaw kon mbokk yi ci gàttal yii mooy yi yàqu koor waaye nag kafaara rek a cay war diggal fay rek moo cay war ngeen baal ma yii mooy yi nga xam ne day yàqu koor waaye su yàqee koor gi fay rek moo cay war waaye kafaara du ca war mbokk yi ma ñëw ci yi yàqu koor bala ma cee ñëw sax ma leeral lenn ki nga xam ne dafa xamoon ci guddi gi mu nekk dans le coma wala mu nekk en coma xëm ba fajar jot mu yeewu su boobaa bis booba moom day jàpp rek la des ca bis ba bañ a lekk bañ a naan waaye nag day fay bés ba waaye du kafaara ki xamoon ci guddi gi laa wax de ximbalikuwul maanaam xelam ñëwaatul ci moom ba fajar jot bis boobu danga koy fay waaye doo kafaara kon loolu rek laa ne woon naa ko leeral ma ñëw ci yi nga xam ne nag day waral fay ak kafaara mbokk yi waral fay ak kafaara mooy am na ñu ne mooy sëy tatay ko sëy ci bëccëgu koor tatay ko góor gu sëy ak jigéen wala jigéen gu sëy ak góor xam nga ñun nag mbirum sëy moom góor gi rek la ñuy tudd waaye duñ tudd jigéen gi góor gi daal la ñuy bëgg a def auteur waaye jigéen gi toujours dañuy jàpp ne victime la day subir waaye luñ ci wax ci góor rek ne atte bii moo cay war bu dee jigéen la itam même chose rek kon ki sëy tatay ko moom muy góor wala jigéen ki sëy ci bëccëgu weeru koor tatay ko am na ñu ne lool rek mooy waral fay ak kafaara waaw waaye am na ñeneen boroom xam-xam ñoo xam ne dañ na daal liy waral fay ak kafaara mooy lekk tatay ko ak naan tatay ko ak sëy tatay ko nga xam ne bu dee ñoom la ñetti mbiree waral fay ak kafaara
benn mbir bu njëkk bi mooy lekk te tay ko, bu ñaareel bi mooy naan te tay ko, bu ñetteel bi mooy sëy te tay ko. ñett yi ñu ne ku ci def benn te tay ko rek dangay fay ba noppi kafaara. ñu njëkk ña nag moom ñoom dañ ne sëy te tay ko rek mooy waral kafaara waaye lekk te tay ko wala naan te tay ko du waral kafaara. waaye mbokk yi daal li gën a wér mooy ñett mbiray waral fay ak kafaara. benn bi mooy lekk te tay ko, bu ñaareel bi mooy naan te tay ko, bu ñetteel bi mooy sëy te tay ko. waaw boo demee ca borom risaala nag nee na walaysa ala man aftara fi qadaai ramadana mutaammidan kafaara. maanaam yii di waral fay ak kafaara mooy lekk te tay ko wala naan te tay ko wala sëy te tay ko mi ngi waral fay ak kafaara su fekkee danga ko def ci biir ramadan bi ci biir weeru koor gi. waaye su fekkee dangaa amee woon ay bor ci weeru koor gi ba koor gi jàll nga di ko fay, kooku soo ci defee lu mel noonu muy lekk te tay ko wala naan te tay ko wala sëy te tay ko su boobaa kafaara du ca war, mooy sak fay nga yàq rek bis booba danga koy fayaat rek. mbokk yi luy kafaara mooy lu ñuy def ngir far bàkkaar. kafaara day mel ne genre amende buñ teg nit ki, alamaan. waaw ndax dañ naan la yow kat lii nga def dafa garaaw ba nga xam ne fay kase doyu ci sanction, fay kase doyu ci waaye il faut ñu teg la sanction muy kafaara nag ñetti mbir yi yaay tànn sa bu la neex. waxuma la ne ñetti mbir yi da ngay def yépp de, yaay tànn sa bu la neex nga def ko. benn bi mooy bu la neexee nga leel juróom-benn fukki miskiin, kenn ku ne nga jox ko mudd. maanaam juróom-benn fukki miskiin mooy 60 personnes yu pauvre, kenn ku ne nga jox ko mudd. nga jox ko mudd mooy ñaari loxo ba mu mëkk. waaw da ngay woo juróom-benn fukki nit kenn ku ne nga jox ko mudd muy ñaari loxo ba mu mëkk ci ceeb wala dugub wala mboq wala yu mel noonu. xam naa nag bu dee Sénégal ceeb a gën a wóor ndax moo ëpp lañ fiy dundee. kon mbokk yi bu njëkk bi mooy leele. bu la neexee itam nga woo juróom-benn fukki miskin kenn ku ne nga jox ko lu ko suur ci ceeb rek. waaw mbokk yi kooku benn xeetu kafaara la. beneen xeetu kafaara gi mooy goreel jaam bu gëm yàlla ca jamono yee jaam di am. waaw goreel jaam bu gëm yàlla kooku itam xeetu kafaara la. bu ñetteel bi ci xeetu kafaara yi mooy woor ñaari weer sësale ko, woor ñaari weer yu toftaloo. loolu mooy yi nga xam ne daal ku lekk te tey ko ci koor wala mu naan te tey ko wala mu sëy te tey ko buy fay loolu la cay boole day kafaara. mbokk yi dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimé ndax fa la njëriñ yee gën a yaatoo. jaa ngeen jëf wa salaam.